برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي. جري جف سيخنا إسواب دنيه نلول تيت أمنا سلو بغنا نغالير الما مامارم بمودا جي أك دمل نكلا مجي جري جف أيسا جي تيولوجي أك باي خل جنغي باي خل إسواب بي مامارم نك بمودا جي أك دمل ñu nga dajé ñun ñaar ci xurwa bañ fa dajé damel dal di nuyu mam maram dal di jamm santé ak mom laaj ko ana lan mo nekkon sa tank ana lan mo lay yëkëti won mam maram dal di koy wax ne ko man day ñaawé mbir moma yëkëti won ñaari mbir mbir bu ñëk bi moy dama ñëwon ngir jaalé ji ki nga xamné moy sama mbokkum serigne jaara di malamine sar nga xamné ño wëlranté man ak mom benen mbir mi nak mom moy serigne daara nga xamné japp nga len ci xaré bi comme jam nga bayi len ndax xaré rek mo doxon sa digënté ak ñom manam li nga xamne moy jihad doxul sen digeunte xare rek mo dox sen digeunte kon amul lol droit ngir japp len bu don jihad nak man nga leena japp waye xare la motax serigne daara yeb man nga leena baye lol da lay sakku ci yow bimu waxe lolou damel tamit dal di contane dal di rafetlu cadeau yi nako yow bo gisee ma woru la moy dama lay fatali colère yu dox sama digeunte ak yow ak mbokk yi ndax amarija mi jur jela ja sa mam mom lañ mo tuddé kon yow jeuflanté bu rafet rek la sakku diko jeuflanté ak yow ci nonu damel dal di accepté lol nga xamné mam maram sakku nako ci mom dal di baye jam yi nga xamné jappon na len bo nopi dal di koy yebal ci jarafam yi nga xamné ay jamam nya nga fa won ci ay serigne daara mu dem ci jaraf yoy ngir ñoomi tamit ñu libérer jam yi nga xamné japp nañ len ci ay serigne daara ak ay borom xam xam ci nonu nak mam maram dal di war fasam di wër digënté kadior ak bawal ngir bép jaraf bo xamné jappon na ci serigne daara yi mu bayiko su fekké mënu ko baye tam mom mu jënd ko manam fay alal dal di koy gorel ngir mu ñu bayiko ginaaw bi mam maram doxé lool ba nopi nak dal di delu wat fa nga xamné moy ci damel amri ngone dal di sakku ci mom ngir mu mëna delu wat jollof ci nonu damel dal di contane ci mom loolu ne ko nak sa xam xam bi ak sa xalaat bu rafet bi bëggon na nga dess ci dëkk bi di bawol nga tuxu juggé fa nga xamné moy kadior moy jollof ñew fi nga xamné moy bawol ngir nga dëkk ak man ndax bëggon na so ñëwé and ak sa njabot ma def la serigne nga nek serigne fi ci bawal bimu waxé lool mam maram dal li gantal ne ko man fima toll ni mënutuma dëkk fenn fudul jollof kon lool mom du mëna nek waye nak sama njabota ni tan ci kula neex ma bayil loxo fi ndax ñom ñoy man may ñom ci nonu damel dal di tan doomu mam maram ji nga xamné moy ibrahima awanyang waye bimu tanné ibrahima awanyang mam maram dafa gantal ne ko serigne ibrahima awanyang mi nak moy sama loxo té itamit dafa takko ak man ci dima dimbalé ci liggéey yi may liggéey kon du mom duma ko mëna bayé kon ni may def moy dama lay jox sama taw bi nga xamné moy Amadou Farimata mom mu nekk ak yow ci nonu mam maram dal di fay bayyi Amadou Farimata ab tawam ci nonu nak mam maram dal di dello ginaaw bi mam maram dello damel tamit dal di and ak ki nga xamné moy Amadou Farimata dal di koy téral lolu am contentement ci bayyi nga xamné mam maram bayyi nako fofu di bawal ci nonu damel dal di wolu ki nga xamne mom lañu wax basin la mom may jaraf bi nga xamne mo jité won dekk biñu wax la nak moy nekkon saté ci penku mbacké bi saté la nekkon ci penku mbacké bi basin la bi mu ñëwé mu bolé ko ak ki nga xamne moy Amadou Farimata ngir mu daggal ko pak ngir mu daggal ko ab souf mu dekk fi nga xamne moy bawal mom ak ñima andal ci nonu basin la dal di and ak ki nga xamne moy Amadou Farimata ngir ñu dam mu wutal ko fi nga xamne moy ay pak ta bawal mu mën fa dëkk mom ak njabotam ci nonu ñom ñaaru ñu and dal di fanan ci dëkkam bobu di la biñu xeye basin la dal di and ak ki nga xamne moy Amadou Farimata ñu war seeni fas dem ci dëkk bu ñu wax Yaraxlan ci bawal bi ñëwé dëkk bobu di Yaraxlan dal di fay fekk ku ñu wax Serigne Yaraxlan mi jité won dëkk bobu Serigne Yaraxlan ak basin la ñu dal di waxtaan basin la xamal ko ne ko damel dafa bëgg ki nga xamne moy Amadou Farimata mi jugé jollof di doomu mam maram ñu daggal ko fi pak bu yaatu ngir mu sanc fi ci nonu ñom ñaar ñu daldi deggo ci lolu daldi daggal Serigne Amadou Farimata a pak bu yaatu ci suufus bawal ci dekk ci wetu dekk bobu nga xamne moy Yaraxlan dekk bobu nak biñ ko sancé ci bis bobu ñu tuddé ko Mbacké Yaraxlan Serigne Amadou Farimata daldi dekk fofu bim fa dekké nak and nak mbolo mu takku lolu mbolo mi nak yaatu nañ lolu teyit bari nañ wax nañ ni bis bobu rek sanc nañ ci lu tollok juroom ñaar fukki kër manam ci dëkk bobu nga xamne moy Mbacké Yaraxlan di dëkk Serigne Amadou Farimata bis bobu rek njabot gi mu andalon mom sanc nañ ci lu tollok juroom ñaar fukki kër ndax bari guñu bari
mbolo mu takku dal di nek ci deug bobu lolou nak mo ngi nekkon ci atub jooné ak juromi témèr ak jurom ñen fuk ak ñent ci miladi manam 1694 Ahmadou Farimata nak nek na ci deuk bobu di Mbacké Yaraxlan di fa dundu di bay ak di jangalé alquran comme niko ay bayam ak ay mamam daan défé nek na fa ab dir bi fa nekké ab dir ba am fa lu tollok fa ni wéré at mom Ahmadou Farimata dal di génn aduna ginaaw bu mu génné aduna nak nit ñi dal di dem ci woy juram mi nga xamné moy mam maram ci jollof dal di koy xamal niko Ahmadou Farimata génn aduna jamono yoy nak mam maram mo ngi maggé lool ginaaw bi ndaysan mam maram dal di fay yebalat benen domam biñuy wax ibrahima awañang ngir mu ñew fofu ci dekk ba ngir wootu ki nga xamne moy amadou farimata ibrahima awañang tamit dal di ñew ci dekk ba nek fa mom itam comme nafa amadou farimata nekke won di jangale alquran ak di bay ba am fa lu tollok fani wéré at ak ñett mom itamit mu dal di genn aduna ibrahima awañang nak mom bi mi genn aduna fekkon na lu ko jitu won way juram mam maharam genn na aduna bu yagg ba ñu denc ko ci dekkam bobu di mbacké sa ñanka ci jollof naka non itam tiarna farimata mi nga xamne mo bokku ak ki nga xamne moy amadou farimata ma fa nekkon ño bokku yaay mom tiarna farimata mom itam genn aduna bañu denchu ko sa ñanka ci dekk bayam bobu ki nga xamne itam moy ahmadou soxna busso ak sayel soxna busso ñom itam genn aduna bañu denchu len bari ba nga xamne domu mamaram yep jeex nañ ba kenn rek mo ci dess moy mam balla di tiat mi mam balla nak mom jamono yoyu fekkon na mo ngi jange alquran ci daara juñu wax serigne matar kuma ndjay fekkon na jamono yoyu mo ngi nekkon ci daara joju don fa jang bam fay jang itam mang fa fekante ku ñuy wax serigne musobe di ay mbokk ñom ñaar ñu wëlalante lool serigne musobe nak mom moy papay mam jaara manam mom moy wayjuru soxna jaara ci nonu nak ñu daldi wolu mam balla ngir mu ñew fi nga xamne moy bawal comme ay frèream yépp nalaw nañ ngir mom mu ñu tux fofu daldi wutu ay frèream ci njabot gi mam balla nak bi mu ñewé daldi jubali fi ñuy wax sadio dem ci mbokam mi nga xamne doomu ndayam la ñukoy wax mam bara sadio dalay dem fofu dalay fay nek mam bara sadio nak wayjuram ak wayjuru mam balla ño bokku ndek bay ay doomu nday lañ bi nga xamé né mam balla ñu ñu fofu ci sadio nek fa am fa lu tollok at wayjuram dalay genn aduna manam yaayam dalay genn aduna fofu ci sadio ñu denc ko fofu ginaaw bi nak lu ko damel wolu ngir mu ñew ci mbacké dalay fay santi ci nonu mam balla dalay ñew mbacké dalay wacc ci garabu xewar gu mag gu nekkon fofu dalay fay santi nukoy woowe mbacké xewar mam balla nak nek na mbacké xewar gogu lu tollok ñaar fukki at ak juroom ñett ñaar fukki at ak juroom ñett yoyu ci jangale ak yar ak bay comme niko ay bayam ak ay mamam daan defé non lako daan defé difa dundu diina dundu bu sel di yar ak njabotam ci diina mam balla nak amon na ñetti dom taw mo ngi tudon serigne abdou khadir ki ci topone mo ngi tudon mamor antassali ki ci topone tamit mo ngi tudon serigne mbacké kadior ñom ñett ñoñu la amon ci dom mam balla nak bi mu nekké ci dëkk bobu nga xamné moy mbacké xewar dafa dundub diina ak dundub l'islam bam fa ab dir lu tollok ñaar fi kat ak gërom ñett ben bis domam joju nga xamné moy taw bu serigne abdou khadir di tukki manam di voyage bi mi voyage ba dal di rombu dëkk bobu nga xamné moy la ci da yu nekkon la dal di koy dogalé agressé ko dal di koy ray ndax jappon ci mom alal jum yoron ta fekk yoruko ñu agressé ko dal di koy ray ray gogu ñuko rayon nak dal li merlo mam balla mer gu tar mu am ci titu xol ci non la gadaye dekk bobu nga xamne moy mbacké xewar dal di dem ci dekk bu ñu wax ngay dal di fay sanc ci nonu mam balla dal di nek fofu nga xamne moy ngay ab dir difa dundu di jangale ak di yar comme nim ko baxo defé am fa lu tollok ñaari at ci nonu ay peul dal di ko fay fekk dal di koy ray ginaaw buñ ko rayé nak mom mam balla ñaari domam rek ñofi dess muy mamor antassali ak serigne mbacké kadior mamor antassali nak mom nekkon na borom xam xam bu mag taxone na itam ñu bari nawon ko ci xam xam bu bari ci jamonom mom mamor antassali wax nañ ni xam xam bu bari bimu yoron ay mamam sax yoron ko won xam xamam nak mom ko jele won ci dem jangé manam dem wuti ji xam xam ci dekk yi fu nek mu dem fa ci daara yu magi ngir sakku li nga xamne moy xam xam demone na njambur ci dekk bu ñu wax kokki ngir sakku fofu xam xam ci borom xam xam bu mag bu fa nekkon bu ñu wax masamba antecebu mamour antassali nak bimu demé fofu sakku na fa xam xam mu jang fa la nga xamné muy nahwu muy xam xamu grammaire ci walu arabe ginaaw bi itam bam fa joggé la dem fu ñuy wax salum ci borom xam xam bu mag bu ñuy wax mohammedou sall borom xam xam bu siwlo won mom itam nekkon ci dekk bu ñu wax bamba ci salum mu sakku fofu li nga xamné muy xam xam lu upp ci xam xamam fofu la ko jëlé muy xam xamun tawhid ak fiqhu ak bép xam xam bo xamné ñen walu l'islam ci ay atté ak ci yu mel nonu
ci Mohamedou Sall momu la ko jele won dekkon ci dekk buñu wax Bamba Mohamedou Sall momu nak borom xam xam yep nangulon nañ ko ak wilayam ak sel gu mu sel ak ragal gu mu ragal yalla taxon na mamour antassali lu bari ci xam xam fofu la ko sakku won ci Mohamedou Sall momu wax nañ na sax Mohamedou Sall mom la tuddé won ku taddi ki Khadim Rasoul ndax dekkam bobu di Bamba mom lañuy dakantale Serigne Touba moy Mohamedou Bamba ginaaw bi nak la joggé fofu ci Salom ngir ñew sant ci dekkam bi nga xamné moy Mbacké-Baol Mamour antassali nak bimu ñewé Mbacké-Baol nek na fa nek ñu rafet yalla def na barké bi nga xamé né ay mamu amon nako tambalé ko ci Aladji Cheikh Mbacké mam maram ba ci mam balla lepp dal di dajalo ñew ci mom mu am barké bu yaatu xam xam bu bari bu mu yoron ak sel gu mu selon taxon na mbolo mu takku du joggé fu nek ci aduna bi di ñew ci mom ngir de sakku ci xam xam taxon na itam buri aduna yi respecté won ko lool ndax deggu gu mu deggu ak mandu gu mu mandu ay waxam taxon na itam ñi nga xamné ñoy cedda yi respecté ko bayiko xel jox ko cieur Mamour antassali nek mu sel yalla defal ko xewal ak tawfex ci dekk bobu nga xamne moy Mbacké-Baol ba ci serignam yu ko daan jangal sax seni dom dan nay ñew ci mom ti sakku xam xam ndax xam xam bu sel ta bari ku ci melni Massamba Marema domu Massamba Antakiebu ca kokki taxone itam mbolo mu takku di ñew ci mom di sakku xam xam yalla defal ko barke ak fatou ci li nga xamne moy xam xam ak sel gu mu selon ci jafé gi mu koy jafé ca Mbacké-Baol gogu fa la Cheikhul Khadim gane aduna Cheikhul Khadim moy gane aduna ci atum jouné ak ñaar témèr ak juroom ñaar fuk ci gadda gi manam 1270 way juroomu jigen manam yaayam moy tudon soxna jaara buso momu nak way juroom moy tudon mam assawaro mo ngi dekon nawel mam soxna jaara momu bi mi am fukkat ak juroom ci la mokal alquran ci loxoy way juroom bobu mam assawalo ginaaw bi tam ci la bind kamil at momu mu bindé kamil ba agal ci la ñew ci kër Mamour Antassali mam soxna jaara nak melal nañ ko ay melal yu rafet ndax mom dafa nekkon ko xamne ay jëfëm ak ay jikkom dafa rafetone lolu ku sam won la digëntam ak boromam waye ku sam won la digëntam ak sëriñam bobu di Mamour Antassali mam soxna jaara nekkon na ko xamne ku ragalon yalla la ku baye won yalla xel ku bari won ay julli ak ay sarax ak ay wor ak njabotam daf leen don yar ci di leen netali lu bari histoireu mag ñi bax ñi fi jallon ma yonentu yi ak nitu yalla yi netali gogum mu daan netali ay domam histoire yoyu mu len dan netali te fekkon bobu ñom ñogi nek ay tutank taxon ne itam ku teddi Khadim Rasoul dan ci baye xel bu baax ku teddi Khadim Rasoul nak dafa téla am xel mu set ak xel mu sel ba tax na soxna jaara bu len dan netali day japp histoire yoyu japp gu wër day def ay jeexetal ci bir xelam mam soxna jaara dan na wax lu bari nan nit ñu baax ñi de bu guddu joté bu ñepp di nelaw ñom dañuy juk seeni lal ñew di taxaw ngir jaamu suñu borom wax joju nak biko ko teddi Khadim Rasoul degge fekkone bobu sax ak taxawam sax degeerugul teewul da nan baye ba guddi ba ñepp teud mu ñew taxaw ci degg eut bi ngir di jema topandor ñi nga xamne ñuy nitu yalla yoyu mam jaara di wax mu nekkon ko xamne itam ku mënon muñ la waye ko xamne adnam gep daf ko jaayoon jinde ko ëlëk yowmal qiyam mu nekkon ko xamne sa bu nekk da fay xalaat boromam diko soorale ci ay jëfëm ak ay waxam mom soxna jaaratullahi ak dundam nak lu gatt la ndax fanwer at la dundu dundu gi jeex waye dafa melni ko xamne dafa dundu jooné at ndax ay jëf yu sel ak ay jëf yu reey Cheikhul Khadim nak bi mi nek ci loxoy way juram soxna jaara dan na deglu lu bari lu soxna jaara di netali ci histoire mag ñu bax ni comme ni mu ko waxe legi dan na itam di jema topandor kep ko xamne degg na ñe ku bax la won ab yonentu la won wala nitu yalla la won muy topandor ay jëfëm ci jamono bo xamne mo ngi ci loxoy way juram mom Cheikhul Khadim musulatu muranke naka jek ci loxoy wu ñaari way juram la nekkon muy digënté Mamour Antassali ak digënté soxna jaara nekkon na itam ko xamne ku yéme won la ci ak tout tankam ndax lepp lo xamne xalé yi tollu ci tarantal dañ ko daan def mom yalla def na musko won def dawul nek ko xamne daf daan joy yoy yu bari dawul nek ko xamne itam daf daan yëngatu yu bari dafa nekkon ko xamne dafa dalon ba tax na ñoom yémon na leen loolu ndax melokanam ak melokanu doomu adamay wuté won na lool mom Cheikhul Khadim benn soxna so xamne daf ko daan jor lu bari wax nañ ne mom mo netale ne Cheikhul Khadim kenn musu ko fop wala nga bot ko di jaar ci bërepp bo xamne dañ fay moy yalla ndax boko yoré jaar fa dana wéxu di baj baji ba mujj gi da ngay wañéku ndax da ngay xamne kima fop ni de wala kima yor ni de bugut ma jaar fi nga xamne fi lay jaar bepp bërepp bo xamne dañ fay nané sangara wala ñu fay jëwé wala ñu fay défé lo xamne neexut yalla dawul nangu koko fop jaar fa ba tax na sax ñom yaakaaron nañ ni mom nekkul mbindeef manam nekkul won doomu adama ndax melokanam dafa wuté won loolu ak melokan doomu adama yi nenañ xif duko taxa joy
maritam duko tax joy dafa nekkon ko xamne dafa newon tek sonalul kenn ci dara ci ndawam ñom dañoo yému won ci mom lool te demon nañ ba dañoo mujjoon tit ci mom wax nañ ne bimu féré am soow dawul nango tok ci lal wayjuram soxna jaara jamono bu nek da fay wacce lal bi ñew tok ci sijaada bi melni ko xamne dafa xam limi def tok ci sijaada julle kay bi nga xamne jamono bu nek buñ ko yegale ci lal bi da fay wacce ñew tok ci sijaada bi nga xamne fa lañuy jaamu yalla takku sijaada bi ba lolu yemon na wayjuram soxna jaara waye nak bimu dalé jang dañu gis ni mu farlo won ci ñang mi jamono bu nek du tagaliko ak aliwam fu mu tollu mo ngi jang bu xalé yi de noppalu wala ñu yëngutu wala ñu ciow mom day beru ci ben ruq di jang mi yittel ko lolu ci nga xamé na nak ki werna manam nekul ko xamné dafa takaliko sagom and nak sagom amana yalla moko bindé ni mu am melokan bo xamné melokan bu yéme la lolu nak taxon na lepp lo xamné ay wayjuram ak ñi nga xamné ñoko yoron tidon nañ ci mom bu jëñ ko soppi def ko rafet ndortu ak xalaat bu rafet mom itam nekkon na ko xamné ku yému won la mom cheikhul khadim wo xam bari wul won ay jëfam itam lepp lu mu jëf da ngay gis né ci xalaat bu rafet lako tek ak it jëflanté bu rafet li gar xalé itam musu ko won gar ndax dawul won xulo dawul ciow fep fu ñi waxé wax ju bari da fay bëru wet nekk fo xamné mom rek mo fay nekk lepp lo xamné lu bax la lu neex yalla la mu koy def waye lepp lo xamné lu bon la fu mu déggé ñu défé ko fa sax du fa nango jaarati yorna melokan bo xamne melokan bu yemon la waye bu yemon ay wayjuram yi nga xamne ñoko yaron ginaaw bu mu féré nak ci lako wayjuram mamon antasali yebbu ko ci daare mamam ju ñu wax tafsir mbacke ndumbe ngir mu jang fa alquran wayjuram moko dalal jang waya mamam moko jangal ku ñu wax tafsir mbacke ndumbe di ni jaayu soxna jaara ginaaw bi la dem fofu difa jang la nga xamne moy alquran jamono bobu nak fekkon na wayjuram mom mi nga xamne moy mamor antasali daldi gaday juge Mbacké-Baol dem dekk bu ñu wax ndia daldi fay nek jamono bimu nekké ndia nak bobu ku tedd ci Cheikhul Khadim mo ngi ci mamam di jang alquran mamam joju nak mo ngi tuddon tafsir mbacke ndumbe serigne basirou mbacke wax na ne serigne touba khadim rasoul moko netali ne ko mamam joju di tafsir mbacke ndumbe ku nit ñi amon ci mom yaakar la ndax itamit jëf ju rafet la doon jëf ak ragal yalla gu mat sekk ci dundam bimu genee aduna itam fekkon na ne muy bind ab kamil kamil bi nak bimu koy bind daf ko tambali ci xaj kaw ak xaj suuf manam su bindé ben pass bi bamuy waw la fait que muy waw mu jëlat benen pass bi diko bind nga xamné nopul won ben yoon daf doon bind kamil bi kamil bi lata muy ag nak ci la faato dal li genn aduna bi mi genn aduna nak xol nañ kamil bi gis na ben xaj bi mo ngi yemon fi sun borom di wax nan wa amal lazina bi yadat wujuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khaldun benen xaj bi tam mo ngi yem fi sun borom di waxe ashabul jannati yawma izin khairul mustaqarra wa ahsanu maqila sadaqa allahul azim yal nako sunu borom deugal ak gang ci mom te jegal ko dolil ko yermande ci barke dongam bobu mu don jangal muy ku tedd ke khadim rasul baye cheikh mahamadul mustafa mbacke borom dar khudus ya basam ben distance tuba bi def nañ fa sekans ñom ñepp tok di assistance ngir bëgg lor khadim rasul cey serigne touba ya basam ben distance tuba bi def nañ fa sekans ñom ñepp tok di assistance ngir bëgg lor khadim rasul Cheikh Bamba yaay sunu assurance Bamba say ndimba la raw ay finance Seigne Bamba yow la nu jox sunu confiance jaajeufati khadim rasul